bismillahi yanmuluhi bila manahi wala intihai bismillahi yanmuluhi bila manahi wala intihai a'udzu billahi samil alim min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu nekk en direct fii ci Porokhane dëkk bu sell bu màgg bi nga xam ne mooy dëkk bu sunu maam Sayyidatuna maam Mariama Bousso Diarratullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal di am mbégte mu yaatu ci ñëw gi ñëw fii ci dëkk bu sell bii di Porokhane màggal 2023. yàlla na ko yàlla def ñu fekk ko at yu bëree bëri te lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom defal lu kawe suñu njort ci barkeb sunu maam soxna su màgg su sell si nekk fii muy maam Jaara Bousso Diarratullah. mu mel ne mbokk yi màggal gi mbokk ci histoire yi islam gën a rafetlu gën koo màggal muy soxna soo xam ne moom lañ fi fekk si at mu jot muy maam Diarratullah. mu mel ne bu ñu nemmi ko ci ginnaaw tuuti rek dañuy gis ne maam Mariama Bousso Diarratullah aw turam la ñuy njëkk a laaj mooy lan mooy maam Mariama Bousso da tudd waajuram bu góor tudd soxna Sëriñ Mouhamadou Bousso nekkoon fële ca Fuuta dëkk bu ñuy wax Gollare. waajuram bu jigéen tudd ko ñu wax soxna maam Asta Walo Mbàkke mooy waajuram bu jigéen. Mariama Bousso nag li ko waral mu dem ba tudd maam Jaara mooy dafa nekkoon koo xam ne dafa sellaloon digganteem ak boroomam, sellal digganteem ak boroom këram, sellal digganteem ak ay dëkkandoom. ba am na bindkat bi wax ne maam Jaara ku sellaloon la, ku daan rafetal la lépp lu ñaaw digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ay dëkkandoom, waaye digganteem ak boroom këram moom maam Jaara. ba loolu moo waral mu dem ba bañ tuddee ko ba suñu borom tuddee ko Jaaratullah. Jaaratullah mooy firi lan mooy ki dëkkaale ak suñu borom nga xam ne léppam alxuraan la woon. ginnaaw ba waajuram bàyyi ko mbusoo bi maam Jaara mu ngi gën a jamono dëkk bu ñuy wax mbusoo bi Jolof nekk ca côté Daara Jolof fa la feeñee jamono. waaye mu nekkoon koo xam ne bi mu gën a jamono ñu tollee ci ati jàng ñu dalal ko alxuraan ci waajuram bu góor moo ko dalal muy sëñ Mouhamadou Bousso moo ko dalal jàng ak soxna Asta Walo mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen. soxna Asta Walo Mbàkke mi waajuram bu jigéen itam Quran jàngale alxuraan la woon. mu mel ne itam soxna Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru soxna Jaara moom dund na 138 ans la dund ñu téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett dund na ko ci at. moom soxna Asta Walo Mbàkke moom di waajuram bu jigéen ba na naafila kaamilu alquran guddi gu jot di ko def juróom-ñetti rakka la ko daan naafila diiru téeméeri at ak juróom-ñett naafila na ko alquran moom waajuru maam Jaara Bousso Diarratullah. mu mel ne itam maam Jaara ci loolu ca la nekkoon ba nga xamante ni nii bi mu dalee jàng alquran fexe na ba maîtriser Coran muy mokkal alquran karim ci fukki atam moom maam Jaara ci la mokkal alquran. fukki at yooyu nga xam ne ci la mokkal alquranul karim ci la jàng xam-xamu diine muy li ko dalee ci tawhid, fiqh, tasawuf ak ulumul hadis ak sirat nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp fukki at ak juróom ci loo ko jàng ba mokkal ko. bi mu jàngee mokkal alquran ba jàng fànni xam-xam yëpp moom maam Jaara bi nga xamante ni nii war naa dem kër ci tënk ndax du xaj ci jataay bi li ñu wax li ñu war a waxtaane. bi mu waree dem ci kër sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne moo nekkoon sëriñam wax nañ ne dafa listixaar ñu bari min nañ ko mu ubbi alquranu karim dal ci suñ borom di waxee ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatamin nabiyin wa kaana allah bi kulli shay'in alima. fu suñ borom di waxee ne muhammad de nekkul bàyyi kenn ci yéen waaye muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonente la boo xam ne dafa ñëw ngir mottali yonente yi. mu xam ne kon moom du am yonente fi mu jëm waaye dana fa am koo xamante ne nii fu mu tuddee yonente daal di koy tuddee mooy Cheikhul Khadim nga xam ne moom Cheikhul Khadim dañuy faral di wax ne du ab yonente moom Sëñ Tuubaa du yonente waaye li ko Abdullahi Salim
naru gànnaar boo ko ne ko fa ruslu law lam takun bil Mustafa xotimat ful naa la anta rasulun wacc xotali lakin loo xasanatin kunna law xusimat yowmal jawa bayna ahlal kufri maxtaraku Abdullahi Salim nee na woon Cheikhul Khadim yow de doo ab yonente waaye sa mbaax gi ëllëg fu ko suñu borom séddilee benn yéefar du dem sawara kon loolu mooy soxna jaara ki mu am du ab yonente waaye liggéeyal na yonente ba yonente defal ko loo xamante nii ginnaaw lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa ja topp loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ni ala lazi talabatahu niyal xadim loo salama si bariyatil xadim soxna jaara itam li ko indi Poroxaan ci tënk ginnaaw bi mu ñëwee ci kër sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor xam ngeen ne nekkoon na ku ñuy wax Furu Mbàkke sëñ Mor nekkoon na fa sëñ bi soxna jaara nekkoon na Mbàkke Bawal ndax Mbàkke fa la Seexul Xadim feeñee jamono waaye itam ginnaaw bi ci la soxna jaara ñëw fu ñu wax Furu Mbàkke soxna si nekk na fa am na ñu bari ñuy dégg xissa boo xam ne siiw na lool ci soxna jaara bi mu téewee sàkket wu mu téewoon ca fanaane caa tawte loolu mu ngi am woon fu ñuy wax Furu Mbàkke bis boo xam ne dafa asamaan si dañoo àgg ci jamonoy nawet asamaan si xiin sëñ Mor Anta Sali ci boppam génn wala soxna jaara ne kaytil ma sàkket wi mu tee sàkket wi asamaan si ngelaw di taw sëñ Mor dugg néegam fatu dem ba waxtu fajar bi mu waree wàcc ngir waajal fajar gi gis ku taxaw mu ne kii ku mu doon mu ne ko man la soxna jaara mu ne ko ana looy def fii mu ne ko yaa ne mu woon teel sàkket yi te waxoo ma bàyyi moo tax ba tey maa ngi téye sëñ Mor ci loolu ci la xool soxna si ba yàgg mu ne ko xolam sedd loolu moom sëñ Mor Anta Sali mu ne ko de ni asamaan si toll ci ay toq ndox bi ba tey da nga am doom ju di bari mbooloo muy Cheikhul Khadim kon loolu liggéey la boo xamante ni soxna jaara liggéey na ko ba tubaab tuddee ko la femme exemplaire arab di ko wax zawjatul misaliya kon mel ne mbokk yi jigéen ñi am nañu royuwaay bu mat sëkk muy maam jaaratullah muy li mu am yëpp ba tey ñëpp a ngi bàbbeeku di ñëw Poroxaan ñii ñi ngi ñëw di siyaare ñii ñi ngi jàng alquran ñii ñi ngi jàng xasida ñii ñi ngi bernde ñii ñi ngi ñëw di laaj sax ay koddaay yooyu alquran moo waxoon ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lépp loo xam ne da nga ko dépensé te yàlla tax suñu borom moom moo lay remboursé la nga dépensé woon te maam jaara xam ngeen ne jamonoy sedd daf daan rab ay mbalaani rabal di ko jox ay dëkkandoom den wax ne sax soxna Anta Njaay Mbàkke moo leen ko jox ngir rafetal rek jamonoy tàngaay mu leen di jox am soow mu sedd guy ñi di ko naan jamonoy sedd muy wut ay mat leen ko jox ngir ñu ci jaaro kon soxna jaara jigéen la boo xamante ni lépp loo xam ne mas naa ñaaw rek bu ñëwee maam jaara moom da koy rafetal ba mu rafet kon loolu royuwaay la ci jigéen ñoo xam ne jigéen bu bëgg a topp sa borom kër te xam ne jigéen fi muy amee ajjana mooy topp suñu borom waaye da nga koy jaare ci topp sa borom kër loolu nag misaal la moo xam ne soxna jaara def na ko digganteem ak borom këram loolu moo waral at mu jot ñu tànn guddik àjjuma goo xam ne ñëpp dañuy maase ñëw Poroxaan dundal ko màggal ko ci diggante ziyaara ak jàng alquran waaye soxna jaara yëmu ci xam ngeen ne bi nga xamante ni nii Cheikhul Khadim dugal nañ ko ci nekk bi ñu ko dugaloon ci Dakar ba nga xam ne mu ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ndar muy ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne moom la sëriñ bi di wax ne su ma fàttalikoo ñaari guddi yooyu rek xel dafay dem ci jël ngànnaay ngir dellu ci tubaab bi isa zakartu sarikal mabita wa zarikal amira wa sabuta taraf ila jihadi bil armahi nafsi walakin saba anil maahi soxna jaara fekk na ko ca barab boobu moom la si mu saaka di wax ne am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri yàlla kooku nenul ne keroog gis na fa rasulullahi mu dégg ko loolu de si ko xam billahi ne keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaaxte di ko dolli daara kon Poroxaan mbokk yi na ngeen xam ne képp ku fi ñëw Sëñ Tuubaa nee na woon dag ma fekk wala ma fekk la ndax Cheikhul Khadim nee na woon bis bu set dinaa siyaare soxna si fukki yoon ak ñaar kon loolu mbir la moo xamante ne nii mbokk yi barab bi barabu ut tuyaaba la barabu sellal yéene la barab la boo xam ne ku fi ñëw maanaam waxuñu nga ñëw di xalangoo ko tëgg wala fecc waxuñu nga ñëw ngir def leneen waaye barabu leer la ndax ki nga xamante ni nii mooy wajuru Cheikhul Khadim te mbokk yi ginnaaw ku yàlla bind Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci gën waaye ku yàlla bind Sëriñ Tuubaa ca man Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni nii
moo tax nu am li nu am ndax ma waxoon ne ij'al rujuu'i ila qawmi shahaadatana wa takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sëñ Tuubaa bu ñu demee ci digg ba ñu bisiwaat ci la wax ne dellu si gii may dellu Sénégal yàlla nekk texe nit ñi te bu ëllëgee yàlla nekk seen pat ci digganteeg seen sawara. Sëñ Tuubaa mi ñu muccal ci sawara mbokk yi waaye juróom ñi nga xamante ne amul lu dul moom kon ku dikk ci dëkkam yi di Porokhane rikkuwaay na nga sàmmonte ak worma yi sàmmonte ak teggini te nga xamante ne nii barabu rootukaay la barabu utukaay yu yiw la barab la boo xam ne ubbi nañ magasin yëpp ubbi xandi yëpp ngir ñu fas yéenee duy sàkku xamante ne nii barabu yiw la barabu lu baax la. kon ñu ngi ñaan képp ku fi ñëw rek yàlla nga fi dajeek ngërëmul soxna Jaara di jaare bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim sunu borom bàyyi ko fi lool mu yàgg fi te ànd ak wér waaye yàggal fi itam sëñ Moussa Nawel ak sëñ Bassirou Mbacké ñu di ko dàkkantalee sëñ Bassirou Porokhane sunu borom yàggal leen fi lool te wéral leen tey rafetluwaat bu baax jotaay bi ñu seq ak waa télévision bii di Mbour TV nekk fële ca Mbour ñoo ngi leen di ñaanal bu baax seen télé bi fi ngeen bëgg mu yegg fa rek yàlla na fa yegg ci barabu soxna Jaara bu fa Jaaratullah ñu ngi nuyu baax di leen ndokkeel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi yanmuluhi bila manahi wala